aleykum salaam wa rahmatullah yaram maa ngi leen nuyu bu baax mbaa yéen a ngi jàmm kon am naa ñu ñëw tey ci 22e leçon bi ci téere bi ñuy tudd al jawharun nafis tey tam bi nag mooy boo doon jàpp fàtte benn cër wala am fu tooyut ci yow naka nga koy doxale ci loolu lañ war a ñëw waaye laata loolu dañuy jiital farata yi ci lu gaaw juróom-ñaar yi tegaale ci sunna yi kon dañu wax ne faratay njàpp ñu ne juróom-ñaar la moo tax mu ne faslu ni ab dog la fii ahkaamil wudu ci faratay njàpp yi udda limeef na faraidul wudu faratay njàpp xaddure xameef na ko xul waxal ne sabaatun juróom-ñaar la inda raisi fa kilifa ga al ahdari te moom mooy aldari mooy imaamul ahdari nee na faratay njàpp daal wax nañ ne juróom-ñaar la ci ni imaamul ahdari yi waxe mu wax bi ci jiitu mu ne fa niyatun yéene wa xaslu wajhin ak raxas xar kanam wa yaddin ak loxo mu jublu ci ñaari loxo yi limir fain ba ci conco bi wa masu rasin ak masa bopp mooy dem bi kese faxtani na nga sàkku gindiku wala na nga jub bu mu si mën a doon wa xaslu rijlayni ak raxas ñaari tànk yi ilal kambayni ba ci ñaari dojor yi mooy fi kawas yu gàtt yooyu di yem rek wala fi jigéen ñi takk lam wal fawru ak gaaw fekk mu jublu ci sësale rek wa dal ko ak ragg bi xayri may ne ci lu amul benn lar kon lii mooy juróom-ñaari farata yi ñu eggal leeral gi rek ginnaaw julli timis gi noonu léegi dafa wax rek ne farata yi juróom-ñaar la bi ngay njëkk a def mooy yéene raxas sa xar kanam raxas sa ñaari loxo ba ci conco yi da nga koy ëmbaale masa bopp dem kese raxas sa ñaari tànk yi ba ci sa dojor yu nekk lim nekk gaaw nii nag lim ci jublu mooy loo def rek teg ci la ca des day bañ nga raxas benn cër di waxtaan ba mu wow wala ñu jox la kaasu ataaya nga nekk fa di naan nangam déedéet dafa bëgg loo def rek nga teg ci la ca des waaye nag bu la yàlla bindee ab yeexaay tamit loolu ba tey moom kan taxul ñuy wax lim ne wa dal ko bomb mooy cër yi nga di ko raxas bu baax boo sottee ndox kon lii mooy farata yi mu ñëw nag ci sunna yi mu ne fas lu ñu ab dogle fii sunan ci sunnay njàpp yi mu ne summa ata topp dikk na sunnanuhu sunnaam ya samaaniye mbir mu muy juróom-ñetti sunna la kon mu tàmbali ko li mu ne xaslu ko mooy sag raxas yadan loxo mu jubli ci ñaari loxo li kuwan ba ci tikku jara mu jubli fi ñuy takk montre wala fi jigéen di takk lam kun na nga nekk waax ya di aji sàmm mooy li ñu la wax inda suruxika fasak tàmbale walaw kaana donte nekk na mu jubli donte nekkoon na ñaari loxo yépp maxan boole seen taaxiratin di aji laab fax fu na nga xencu na nga roy man ka nga xam ne waa wattu na ilman xam-xam ñaari loxo yi dafa bëgg wax ne mooy même bu fekkoon dafa set wicc sax da nga sangoon ba génn da nga sangoon farata lu mën a xew mais daal boo ñëwee di jàpp da ngay raxas ñaari loxo yi ba ci tikku jara yi ba pare nga doogay continuer nag tikku jara yi mooy ko fi yem fi ñuy takk montre rek mu ne mat bit na nga galaxndiku ñetti yoon tamit sunna la kadaaniki ni istinshaq moom mooy li ñu tuddee saraxndiku mooy jël ndox mi def ko sa bakkan ndànk noonu ba muy ñetti yoon waaye nag bu ko def bu baax ndax mën na laa lor rawatina sax bu dee koor kadaaniki ni istanshir moom mooy li ñu tuddee fiiru mooy génnewaat ndox mi ci bakkan yi warul na nga delloo masa raxsika ak delloo masa bopp xam nga masa bopp bi dem bi farata la waaye dikk bi sunna la wa masu usnayni ak masa ñaari nopp xut na nga lim wala od limeef na ko wa jaddidi na nga yeesal alma a ndox ma lil usnayni ñaari nopp yi mooy masa nopp xam nga sunna la waaye yeesal gi nga yeesal ndox mi te bañ a jóge ci masa bopp bi rek dem ci nopp yi waaye boo masa bopp bi aller retour da ngay wutaat ndox tooyalaat sa ñaari loxo yi doogay masa sa ñaari nopp yi nee na loolu tamit sunna la maan boole seen warat na nga toftale al farda farate takkun kon da nga nekk mu tabi an daji topp mooy li ñuy wax tamit toftale farate xam nga alquran dafa ne yaa ayyuhal ladina amanu iza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al ka'bayn comme noonu ko yàlla waxee noonu nga tegtalee noonu farata yi loolu tamit ba tey sunna la waaye nag boo ko defutoon it nee nañ du tee sa njàpp ma baax kon boo doon lim sunna yi njàpp da ngay wax ne bi ci jiitu mooy raxas sa ñaari loxo yi ba ci tikku dara yi ñetti yoon gàllaxndiku ñetti yoon fiiru ñetti yoon mooy jël ndox dugal ko sa bakkan yi saraxndiku ñetti yoon mooy jël ndox dugal ko sa bakkan yi fiiru ñetti yoon mooy jël ndox génn ko waat ci bakkan yi delloo masa bopp muy juróom yeesal
ndox mi muy juróom benn masa nopp yi muy juróom ñaar toftale farata yi muy juróom ñett kon loolu moom mooy sunna yi nga xam ne mooy sunna yi njàpp nga bàyyi ko xel léegi nag mu kon ne di wax boo fàttee ab cër mu ne waman képp nga xam ne nasiya fàtte na lu mu fàtte fardan farata minal aadaay ci cëri njàpp yi kon fa la xukmu atte ba daal mooy li ko yàlla liñ ko teg ci lislaam ci loolee moo tax mu ne fa la xukmu atte fii zaaka ci loolee xukmaa ni ñaari atte la ayan nanga ko wattu mooy bu fekkee da ngaa fàtte benn cër kon loolu ñaari atte la mooy su fekkee da nga koo teel a fàttaliku wala nga yeex koo fàttaliku moo tax mu ne fay nekku ndem nekk na xatta dakkara di ko fàttaliku bil xur bi ci jege mooy mu teel koo fàttaliku faalahu na ko def maa la di ànd ak la nga xam ne jaraa dawoon na baadu ci ginnaaw mooy man daal damay jàpp rek ci diir bu gàtt laata njàpp mi di pare sax wala bi ma jàppee laata may jógee fi ma toog ma fàttaliku ne fàtte naa cërub ndeyjoor kon day raxas loxo ndeyjoor kon day raxas loxo ndeyjoor boobu continuer raxasaat loxo càmmoñ ba daal di continuer ba njàpp ma jeex loolu mooy bu ko fàttalikoo ci lu gaaw léegi nag mu teg ci ne wen yekku ndem nekk na min baax ni tuuli zaman ci ginnaaw yàggu jamono mooy ba nga koy fàttaliku nekk na lu yàgg faalo na ko def bi neeti ànd ak yéene fal tante na nga sonne xam-xam mu ne nag bu fekkente ne maanaam cër li nga fàttewoon bi nga koy fàttaliku dafa yàgg kon xamal ne da ngay yéene rek def cër boobu mu jeex boo ko baamu woon tamit du wàññi dara mu ne lakinnahu waaye moom daal alayhi war na ko an yu'ida mu baamu maa lépp la nga xamante ne nii salla julli woon na ko li tonrit ngiru laab goo xam ne odima ñàkkeefoon na ko min qablihi ci njëkkam mu ne waaye nag bu fekkee da nga fàtte woon benn cër ci loo xam ne farata la ba julli ba pare nag nga doog koy fàttaliku boo defee cër ba pare nag la nga julli woon da nga koy baamu lu tax ndax ci cëru farata ba nga fàtte woon mu ne nag wa in tarakta ndem bàyyi nga sunnatan sunna kon lii mu waxoon farata la ci sunna la nekk yaa rajul ya waaji fa ati na nga dikke bi xaa ci sunna boobee nga fàtte woon li ajlimaa ngir la nga xam ne yustaqbal da nga ko jubluwaat ci ay jaamu yàlla waaye nag wala toxit du baamu waaye doo baamu maa lépp la nga xamante ne nii maa madaa la wéyoon wa faata te mu faatoon li annoo naka moom laa yubtul du yàq asalaatu julli ga waaye nag bu fekkente ne nag da nga fàtte woon sunna ba julli ba pare kon bu fekkee da nga bëgg a jël njàpp mooma di ci jàngat alxuraan wala nga di ci defaat leneen da ngay defar sunna boobee rek waaye nag julli ga nga ci jotoon a julli doo ko baamuwaat ndax benn sunna boobu nga fàtte woon yàqul njàpp la kon loolu mat a teqale la diggante farata beeg sunna lii nag pour nga mën koo teqale faaw nga xàmmee juróom-ñaari farata yi ak juróom-ñetti sunna yi mu ne way nasiita ndem fàtte nga lu mu atan déndéer waxin wolof la waaye mooy ci cër bi ngay jàppee ma def benn exemple comme lu mel ni nga fàtte woon ci lu mel ni benn ronron nii rek ci fi ngay masaa ci loxo bi wala ci tànki wala ci beneen cër donte loolu nag lu jafe la xam naa lislaam moom motal rek minal baden ci yaram wa kon nag fax silha na nga ko raxas wax daha moom rek faa gi ngay jël boole koog lii fax silha na nga ko raxas wax daha moom rek bi neetin ànd ak yéene isan boobee mooy moom da nga fàtte benn ronron ci sa loxo wala feneen waaye nag saa yoo ko fàttalikoo da ngay yéene rek daal di koy raxas loolee suma alayka topp war na la antoxi da nga baamu kullama lépp la nga xamante ne nii sallaytoo julli woon nga ko min qabli xaslin ci njëkk ak raxas goo xam ne xotima waralee foon na ko mu ne waaye nag du tee nag bu fekkee bi nga fàttee ab déendéer mooy ronron bu mel nii laata nga koy fàttaliku julli nga ci njàpp moom ba pare kon da ngay dem raxas ko ba pare nag nga daal di nag baamu loolee nga xam ne julli woon nga ko kon loolu lu mot a bàyyi xel la mu daanee la wax ji daan ne wayin zakata ndem fàttaliku nga sunnatan sunna ba'da suruus ci ginnaaw tàmbale fil wajhi ci xar kanam kastin shaqatin lu mel ni maanaam sarax ndiku fala rujua deetug dellu min xabli tamaami ki jëkk sag motal lakin waaye yaa fata yow ci fii daaka ci loolee xulful ulama wuuteeg borom xam-xam ya mooy kii di wax lii kii wax lii xat ataa dikk na ca li mu wax fii mooy bu fekkente ne da nga doon jàpp bi nga tolloo ci raxas xar kanam nga fàttaliku ne sarax ndiku woon wala nga fàttaliku ne galax ndikoo woon ak lu mu ci mën a doon nee na bul dellu si da ngay continuer rek ba njàpp ma egg nga doogay def loolu nga fàtte woon ci sunna yi kon xëy na yaakaar naa leer na si yow